sumage bi bi an bi la monsieur bi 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 2035 dina am dom bi sumage bi bi ma xey lek man kasse mon kasse sumage xolo duma lay banana xawma la wayamu bacteur mom ya xolo da ay da am ñet ben xar ak ñaar xar ak ñet xar ak ñent xar ak fuk xar bacteur mom ya mu ngi seen kër fan fa xol fi la fek seen kër la fek mu yor jo amna beji wa xar bi mu nan ko nuyu ci yow xar bi dama nuyu xar bi dama nuyu bak yalla wa xaram bi day wax amna nampal ka kanam xogo xol fi nik da am ay nampal nindam kanjam tegal lu wayan da gal wayan da xam bi ci ay ci lek yena xam man ndik na pare assalamu alaykum salam wa jalla do xal nga nadde wa gis nga re wa bismillah mais lo nek rek ñu sant xam lu do yam wa di kandu alhamdulillah kay fa nga ci gina fofu amna seet indi nga tok wa jalla mo nonga yam taw bex son taw xam du doxal nga naaj nak wa gis nga de gis doxal nga naaj ni nga def ak tangor gi wa sant yalla bu baax la kay wa seigne amar wa seigne amadou wa tan ci gina na ñu won na fi nak ah bobu xamna sori mo wa so doomi la fekko nak wa ma waxo len dara non waxuma len dara kon baxna parce que kon baxna dama ñoon fi pour xol xari ba xam yaag len topoto xol yow bi nga fi baye mel won ni ma tollu won ni wa kon dañ lay nok kon c'est dañ may ben xat kon dañ lay nok bacteur mom yaal te tañu do am do sa bana da man de bana wa man ragal mo la mo a bang sama mok la bu ko def xat bu sima so lek par ñu dem so dom jappel sa so lek par ñu ñu ma ko ya sama xarit de ma ko ya nok c'est dom ka xaw rek rek dam ka xaw rek rek mu ma dam dole nak da ya sama xarit deng ha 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 ci lay dam dam wol mo dama jox sama xarit yaay deg bo ci de nga nelaw man fe ma nek ne ben nek la fa am deug la yo sama ben soxna deug la yaay deg deug la am fukki dom deug la ta pare guma deug la wa am ci yow ko fexna mo tax say bo ñewé ñëk du jinni ñu la ko jox pour nga xol dama xol bi baax wallahi lima ran indi mom la indi fi ñu do jinni mom la jox pour nga est ce que xam nga ni jinni bo mo ko joxe damay jëlat jinni tagat kessi mu doon ñaari jinni ma jina ci xari ngoñ ak ma respecté kuma deg he he ah man dal len dal xamna ci dara mom man dal yëkkat na sama xay jox lako wala nak mo dama jox lako nak tabaski bi dal bo teede na nga nelaw tabaski bi ah xamna sa tabaski ren gi mom ah do to tabaski fi ah man dal limay wax nan li nga dal bare tout mi ngom pour lore wat hakira way mi xolal mi hakilat mi hokki do ci yam yow bo te den xolal na nga nelaw mi ko seras man yaalim sore 37 seras waaw nan ko la poser man amna fi 39 ah mi nam 39 mi sama nek ko la xal na mi nam bo te den na nga nelaw mi nal ko pour lo pour lo mi ala tiakan amo len tiakan waaw waye man tamit lo nek ci yeen mo nek ci man
man tamit amuma tiaxa ci allah rabbi merci diallo waaw jeureu jeuf way xamna ñu def non jeureu jeuf diallo ok jaarama ay ca ñu yennu jamm jaarama albaay ca jaarama jeureu jeuf way baye baye xel mala wax rek insha allah bo tedde na nga nelaw waaw kon baxna diallo alhamdullilah jeureu jeuf baye ndaw batay on ko mi lefal lefari mi melni ndomb ndig dañ ko yaq ci bayam ñu yegg ci biir ma yeen da ngeen lek da ngeen ha ma yegg ci biir waaw